18 safar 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di gisal ci di nuyoo yeeg ziar yi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh al Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéen nañ ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziare baax a baax mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yi di ziare waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou ak waa chaîne YouTube Nourul Khadim TV ak mboolem ñi nga xam ñooy teelu yóbbal wàccaayu safar gi moo xam WhatsApp wala Facebook wala fu mënti doon ñu leen di ziare baax a baax di wax ne tey ñu ngi ci 4 safar tollu woon ci téere Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ginnaaw bi nga xam ni Serigne Touba waajur mu baax ba bàyyi ko na fi mu yoroon daara ji ay at di jàngale ba ginnaaw bi ndigal li bàyyi ko ci rasulullahi ngir mu war a nekk koo xam day woote ngir di yar rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat ginnaaw bi ndigal boobu wàccee nag bi mu ko waxee mag ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci daara ja jàng ñii jébal nañ ko seen bopp ñii tamit danoo dem ci yeneen daara àggali seenum jàng ndax loolu leen fay indi woon waaye bi loolu lépp jàllee ba mu am ay at boobu mi ngi toll ci fanweeri at waaye bi mu demee ba am ay at nag ba am ñeent fukki at waxal nañ ko démb ginnaaw bi nga xamante ni génn dëkk bu sell bi di Touba ngir war a dem daaru ngir war a dem Mbàkke Baari boobu li fa génne mooy rasulullaahi moo ko xamal ni ko dëkk bii di Touba ñaan nga fi suñu borom ñaan yoo xam ni balaa mënu fee wàcc benn natt mënu fee wàcc Sëriñ Touba nag yàkkamti na liggéey bi ñëw yàkkamti naa jël liggéey bi tax mu génn Touba dem Mbàkke Baari nekk fa waaye nekk na foofu lu mat juróomi weer ba juróom-benn bu sukkandikoo Jazaahu Shakur bopp Cheikh Moussa Ka nekk na foofu mbooloo mi yëpp mbooloo mu bëri ñëw fekk si ko foofu. waaye sëriñ bi ba tey wuy jiwul ndar waaye tubaab bi ñu ngi continuer ba tey di ko jox convocation yi ngir mu war a wuy si ndar waaye li ma lay wax ne sëriñ bi ak jugam ak dalam lépp ci yàlla la koy aj fii yàlla jox ko ndigal rek du mën a wuy ji ñii nee nañ convocation yi ko tubaab bi jox dem na ba toll ci lu mat 99 convocation bi nee ñu ci la yónni moom maam Thierno Ndar ci bis bi ñu wax le 17 safar ngir mu war a dem ndar wuy ji borom ndar bi maam Thierno demee itam. di ko Serigne Touba yónni woon noonu rek la ko defee ndax def ko ni lettre bi na nga ko teg ci loxo ki nga xam ni ki ñuy woote naan moomam ndar na nga ko teg ci loxoom bu mu am intermédiaire bu mu am dara bi maam Thierno accès ci tubaab bi jàkkaarloog moom nee ñu keroog tubaab bi bañee na nit ku ñuul bañ goo xam ne daawul nangu sax di nangu benn lar ci loxo bi direct da nga koy teg ci taal mu jël ko keroog maam Thierno ñëwee biñ ko ko waxee. bi ko tubaab bi ne teg ko ci taabal dafa bañ ne ko sama mag jëkkër daf maa waxan yadd bil yadd keroog tubaab bi nag ci la commencé nag di tiit di surestimé di bëgg a xam kan mooy Serigne Touba maanaam Serigne Touba nan la war a mel ginnaaw kii nii ab taalibeem la Serigne bi jàngal ko yar ko def ci moom li ne ci moom moo ñëw mën a jaaxal tubaab bi kon Serigne Touba mi nga xam moo ko yebal nag nan la war a doon kan la war a doon ak nan la war a mel tubaab bi nag foofu la tàmbalee di surestimé war a xam ni Serigne Touba bokkul ak ñi fi daan jaar foofu la jaar ak maam Thierno ba maam Thierno jox ko lettre bi léegi mu ni ginnaaw kii moom yàkkamti woon nañ ab ñëwam ndax lettre yu bëri ñu ngi ko koy jox waaye wisuwul te indi na lettre yónnee na kon nañ ko liir waaye la ma xamal borom dara leen la rek mooy ñun tëluñoo fa jaamu yàlla rek lan tal ñun tëluñu àdduna ñun suñu borom moom lan tal noonu la ko waxee ci lettre ba mu jeex maanaam xamal ko ni yàlla rek moo ko ñor waaye amul jotug di dajale mbooloo di xeex wala lu mel noonu. moom jaamu yàlla defar nit ñi yeggale seen boobu ramu nit ku ñuul moom mooy bëgg-bëggam waaye nag bi maam Thierno jugee ndar ci 17 safar gi ci fajaru 18 safar gi rek bi mu agsee ci Mbàkke Baari ci la dajeeg Serigne Touba nag am digal nag war a génn Mbàkke Baari ngir wuy ji tubaab bi ndar ci fajar googu fekk na Serigne Touba ca 17 safar ga ci téeréb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Serigne Touba bind na xasida gu ñu wax xasbunallahu wa ni'mal wakil tàmbale xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli jinnin wa cheytaani wa bashar ba xasida googu jeex nee na ci ngoon googu la ko bind ci tàkkusaanu 17 safar gi waaye ci fajar gi nag ci la ko suñu borom jox ndigal ni ko mën ngaa dem wuyu ji borom Ndar waaye foofu daf ñu xamalaat bu baax
Sëriñ Tuubaa bëgg gi bëgg yàlla Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla li ko jar lan waaye Sëriñ Tuubaa ndigal yàlla lim ko jar lan nga xam ni bu ñuy wax joxe sa bakkan ngir jaamu yàlla dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa loolu la nekkal ndax da ngay xool tukki bu mat tukki boo xam ni xamoo tukki ba kañ lay jeex mën naa am at ñaari at ñett ñeent ba ëpp ko sax suñu borom ni la am nga ndigal dem wuy ji rek amoo loo ca teg nga de bàyyi li nga def yëpp dem wuy ji parce que Sëriñ Tuubaa jamono jooju bàyyi na fi njaboot bu sew bàyyi fi taalibe bàyyi fi mbokk bàyyi fi xarit bàyyi fi comme ni fi nit ñëpp amee woon ci ni ko nit ñëpp amee waaye teewul dafa jël responsabilité am wala leen gannaaw ñoom ñëpp ngir jaamu ji yàlla maanaam kon moom yàlla daf koo jaralan lépp daf koo gënalan lépp daf koo gënal lu nit di gis lépp daf koo gënalan ndax responsable bi toll noonu lu toll ni yoonu murid nga yor ko sa loxo waaye ñu julli fajar ba noppi ñu la am nga ndigal dem nga génn dem nga xam ni keroog dañ koo dab ak bagage yi waaye kon doon dem bàyyi ko fa ngir ndigalu yàlla lim jot bi mu génnee ci jàkk ji la ay mbàkke baay ji la wax mag ñi ni leen araam na ci man may duggaat ci kër gi génne leen ma bagage ndax am naa ndigal wuy ji daar ci la maam Thierno ak seen ak mu jël Cheikh Modou Safa jël Cheikh Fallou jël Alaaji Baara ni leen dégg naa leen yàlla dégg naa Rasulullah waaye dégg naa seen baay Thierno ni ko Thierno rikk na nga muñ na nga góorgóor waaye da nga am jom ci fajar googu tàggatoo googu mag ñaa ngi sëngéem ñii kenn ku nekk sa xel mi ngi dem faneen ndax dañoo mës a gis képp ku dem mës sa ñëwaat waaye xamuñu nag ki dem ñi daan dem ak kii dem bokkul ñi daan dem ñëwaatuñ ak kii dem bokkul ndax bokkul ak ñoom mag ñi nag jaaxle googu moo leen jaaxal ndax tubaab bi bëri woon na kattan goo xam ne ku mu léewaatul benn ngoon bu subaa ñu ni ab bàmmeelam ne képp ku tubaab bi mës a joxante rendez-vous boo wuysee balaa yàgg ñu ni dee na loolu nag moo tiitalal mag ñi Serigne Touba war a génn nag 18 safar ama jeesas 1313 mooy bi mu wax naan xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar maanaam fajar googu nag la Serigne Touba nag war a génn Mbàkke Baari ngir war a wuy ji tubaab bi fële ca Ndar waaye mi ngi daje ak ndawil tubaab bi ci tund ñu wax tunu jeewal billaahi faaraxtu nasaara jeewali Serigne Touba moo wax loolu sëñ Moussa Ka way na ko jazaahu shakur nee na ci tund ñu wax tunu jeewal ci la Serigne Touba jëkk a dajeeg tubaab bi tubaab boobu am na ndigal ni leen ki ñu wax Ahmadou Bamba jëli leen ko bu nanguwut a ñëw na ngeen ko nu ngeen mën a def ba mu ñëw même bu dagg ba bu ko jaree sax na ngeen ko def indi ko tubaab bi nag am nañ ordre ngir jëli sëriñ bi waaye ñoom dañoo ñëw ba tunu jeewal daje fekk Serigne Touba am ci ñoom sax ñoo xam naan li ne mooy jéblu gaaw bi ñu war laa jël si nga ñëw daje ak ñun kon lii mooy jéblu gaaw bi fekk ñu xamuñ ni booba Cheikh Ahmadou Bamba dafa jot ndigalu boroomam ni ko mën ngaa dem wuy ji borom Ndar loolu rek moo taxan mu génn Ndar loolu rek moo taxan mu génn Mbàkke Baari ngir war a dem Ndar ngir sauver jaam ñi ngir dimbali jaam ñi ndax boo fekk na drapeau l'islam di laal suuf caaxaankat yi ñëpp taxaw ni du jugaat ñu ko daan jéem a yëkkati am ci ñoo xam def nañ seen kéem kattan waaye tubaab day nëpp doole am ci ñoo xam ni bëgg nañ waaye xam nañ ni buñ demee tubaab bi faagaagal leen nga xam ne keroog nee na albuli bi mu dajeeg tubaab bi am nañ mag ñu ko nee nañ ba mu yónnee dag ba ni ko demal waxal ma ko Serigne Touba nee ko sama maag tubaab yi ñu ngi ci ay wi bi mu nee def ko dafa laaj dag bi ni ko ndax bu xiifee dina lekk mu ni ko waaw mu ne ko bu maree dina naan mu ne ko waaw mu ne ko bu gëmeentoo mu ne ko day nelaw Serigne Touba ne ko nee ko kon mu fi xaar tubaab bi ndax tubaab bee ko man kon Serigne bi yàgg naa xam ni kuy nit kese rek tubaab bee la man kuy nit kese tubaab bee la man waaye moom ma demoon wuy ji nag 18 safar la kenn xamul lu mu doon la kenn xamul mooy kan loolu daal moo tax Serigne bi génn na Mbàkke Baari fajaruk samedi war a daje ji tubaab bi fa la ñuy wax Ndar waaye fi mu njëkk a daje su tubaab bi mi ngi doon fële ci jeewal kon ñu yàcce fa kàddu gi bu subaa jàmm incha allah ñu àggale bi Serigne bi jógee jeewal nag war a wéyal dox bi wuti Ndar incha allah rabbi